bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ba tey ci fàttali ci mujjug sëriñ bi niñ ko waxe woon ak ni nga xam ne ni la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha indi fii ci Touba ñu doon ci fàttalante ak yéen ñu toll ci suñu juróom benneelu jataay suñu jataay bu mujj ñu ngi yemoon fi nga xam ne fi la Cheikh Mouhamadul Moustapha tàbbisee ci biir kër gi ci ginnaaw timis ji diggante timis ak gee ànd ak niñ ko waxe woon suñu Cheikh Xari Jang ak sëñ Abdullahi Diop Lewna ak Cheikh Mouhamadul Amin Diop ak sëriñ Maxtaar Silla bëkk néeg waxoon nañ bi ñu egsee ci biir kër gi ba sëñ Mourou Moustapha laaj sëñ Maxtaar ak la ma ko tontu ak la ko sëñ Mouhamadul Amin Diop tontu ba Cheikh Moustapha na leen inni ne leen laa taxaafa inni nii maxakuma bu leen tiit ñun ñi ngi ànd ak yéen nañu dem ngeen wane fi sëriñ bi nekk ci noonu bi ñu duggee ci biir kër gi ba jub kees gi nga xam ne fi la sëñ Maxtaar Silla wane na fi la sëriñ bi nekk fekk nañu itam suñ Seex Fatak ko ci biir kër gi biñ ñëwee ci biir kër gi fekk nañ ko fi moom it mu ànd ci ak ñoom waaye biñ demee ba jub nag fi nga xam ne fi la sëriñ bi nekk Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom it ci teggiini ak worma yi jëllul ci biir kees googu dafa yem ca bitti daa di jox ndigal suñ Maxtaar Silla mi nga xam ne bëkk néeg la daa ne egg ci sëriñ bi ak Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana mi nga xam ne moom it sëriñ bi mayoon na ko fu mu nekk mu mën ko faa fekk ñoom ñaar la yebal suñ Modou Moustapha daal di des ci buntu kees ga moo ak suñ Cheikh Fatak Diop moomu ak sëriñ Cheikh Xari Jang ak sëñ Abdullahi Diop Lewna waaye suñ Maxtaar Silla ak suñ Mouhamadul Amin Diop ñoom ñaar rek la yebal ñoo egg ci sëriñ bi ñoom ñaar itam bi ñu demee ba egg ci biir kees gi sëriñ bi nekk ba egg ci néeg bi nga xam ne ci la sëriñ bi nekk ñu ñëw ba ci bunt bi buntu néeg boobu laa doon wax ne sëriñ bi tëju ko woon da koo dësoon rek laf ko ba mu tëju waaye du lu mu caabi woon moo tax ma waxoon ci ginnaaw ne sëriñ Cheikh Fatak ko fanaan na ca buntu ba ngir bëggoon bu sëriñ bi génnee rek yam ci moom waaye mu tëdd ci bunt ba bët set te sëriñ bi yënguwul moo tax ginnaaw bi loolu jàllee ca la doon wax ne moom daa jàpp ne bunt ba daa tëju waaye su fekkoon ne xam na ne bunt bi tëjuwul sax kon waxtu woom fa daan dugal aw ñam bu jotee dana yëglu tijji bunt bi ngir dugal ko fa waaye moom jàppoon na ne bunt bi dafa tëju waaye sëñ Maxtaar Silla bi mu egsee moog sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ci bunt bi dañoo yëglu sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana nuyoo na jàng na alquran yëkkati kàddoom tuuti def ay màndarga ngir sëriñ bi xam ne mooma waaye taxul dara yëngu bam yàgg nag ñu daal di teg seen loxo ci bunt bi xaw koo bës gis ne bunt bi nag mel na ne mi ngi ubbi ko tëjuwul doonul lu ñu caabi biñ xoolee nag gis sëriñ bi gis jëmm ji ni mu tëdd ci li tolloog bunt bi dañoo tiit dañoo daal di tiit deltu ginnaaw ni tuxet deltu ginnaaw ba taxawaat sax ci ginnaaw néeg bi taxul ñu dégg sëñ bi yëngu fenn ba mu yàgg Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana daal di nuyoowaat ne assalaamu aleyka yaa xaadima rasulillah assalaamu aleyka yaa xaadima rasulillah loolu la sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana wax ay yoon waaye taxul dara yëngu maanaam amul tontu ci nuyoo boobu kenn fayu ko sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana daa di wax sëñ Maxtaar Silla ne ko haatil misbaax maanaam jox ma làmp bi ndax booba sëñ Maxtaar Silla moo yor làmp bi
waaye famtanaa min munaawalatihi maanaam sëñ Maxtaar Sylla dafa gàntal bi ko sëñ Mouhamadul Amin Diop laaja làmp bi taxul mu nangu ko jox ndax dafa mel ni daal moom bëggul mu niit sëriñ bi sëñ Maxtaar daal ba tey rek fitam dalut waaye dafa wax sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ne ko da ngay tàbbal sa loxo ci biir boo yooree sa loxo ci biir nga làmb da nga daj dara lu bokk ci sëriñ bi ndax sëñ Maxtaar moom xam na ne sëriñ baa ngi ci bunt bi waaw njëkk jant yi so moom am na lu mu xamoon ci sëriñ bi dafa mënutoon a wax dafa ne ko rek in adxalta yaddaka daaxilal baabi lamasta shay'an minhu boo tàbbalee sa loxo ci bunt bi ci nga làmb ci ginnaaw bunt bi da nga daj lu bokk ci sëriñ bi nga xam ne sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana noonu la def daa dugal loxoom daal di tege ci tànki ku tedd ki radiyallahu anhu fa masaxahuma wa qaala assalaamu aleykum ayuha cheikh wa rahmatullahi wa barakatuhu loxoom dafa tege ci tànki ku tedd ki mu daal di koy raay daal di baamuwaat am nuyoom daal ni assalaamu aleykum ayuha cheikh wa rahmatullahi wa barakatuhu moom Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana mi nga xam ne moo bind baat yi may wax moom moo def lii moom mi ko def moo ko bind bi mu làmbee daj tànki sëriñ bi raay ci loxoom ci la waxaat baati nuyoo yi waaye falam yu jib maanaam kenn tontu ko mu daal di deltuwaat ginnaaw daal di génnee loxoom daal di àndaat ak sëñ Maxtaar Sylla daal di dem ci buntu kees ga fi nga xam ne fi la Cheikh Mouhamadou Moustapha toogoon di leen nekk biñ eggee ñoom ñaar ñu jox ko xibaarab lañu gis ak lañu def moo tax mu ne fa rajaahu wal muxtaar ila baabi daar wa axbara al Mustafa bima faala fa aqbala al xalifa al cheikh Mouhamadou Moustapha naxwa al baabi fa lamma wasala wa qaala lil muxtaar naawilni al misbaax لأن البيت قد أظلم فناوله إياه ولم يقدر أن يخالفه فلما رأى الخليفة حضرة القوس رضي الله عنه بدأ بخدميه ومسحهما ثم صائر جسده حتى بلغ صدره ثم قام وهلل وحوقل والتفت إلى صاحبيه Cheikh Mouhamadul Moustapha bi nga xamee ne ñoom ñaar egsi nañ ba xibaar ko li ñu jot a xam ci sëriñ bi maanaam daal wax ko ne bës nañu bunt bi gis ne tëjawul bi mu làbbee itam loxoom dafa yem ci tànki sëriñ bi nuyoo nañu ay yoon itam waaye fayul dégguñu dara lu yëngu fekk néeg boobu néeg la boo xam ne amutoon ay lal wala bagaas wenn jën rek moo sampi woon ci biir néeg bi mu laloon fa ak romb jaan maanaam basangu romb jaan lañu fekk mu lal ko ci biir ndax moo fa nekkoon néeg la boo xam ne sëriñ bi dafa daan dalloo léeg-léeg mu bokk ci néeg yi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo ko taxawaloon foofu nga xam ne romb jaan gi nga xam ne moom lañ lal ci néeg bi mu jëm si ci buntu néeg bi te sës ci bunt bi ñaari sajjaada ñoo ci nekk ñaari sajjaada lañ lal ci kaw romb jaan gi daal ciy tegale nag ay téere yenn téere yi dafa nekk ci wetu ndeyjooram yenn téere yi nekk ci wetu càmmoñam sëriñ bi daal di tëdd ci diggante téere yi tëddin wu jekk tàllal ay tànk yi daal di sës si ci buntu néeg bi tëraay bu jekke noonu ci lañ ko fekk moo tax Cheikh Mouhamadul Moustapha bi mu jógee daal di ñëw ba ci buntu néeg bi fekk sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana mi ngi toppaat ci moom ak sëriñ Maxtaar Sylla ak sëriñ Cheikh Xari Jang ak sëñ Abdoulahi Diop Léona bi sëriñ Modou Moustapha egsee ci bunt bi dafa laaj làmp bi sëriñ Maxtaar Sylla
moom la laaj làmp bi nga xam ne moom la yoroon ne ko naawil lil misbaax mooy jottali ma làmp bi ndax néeg bi dafa lëndëm. sëñ Maxtaar Sylla nag ni mu defoon sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ba bi mu koy laaj làmp bi nangu ko koo jox loolu moom difu ko ci bi ko Cheikh Mouhamadou Moustapha laajee daal dina koy jël yëkkati làmp bi jox ko Cheikh Mouhamadou Moustapha daal di niit jël loxoom teg ko ci tànki sëriñ bi daal di koy raay ci yaram bi lépp ba ci ab dënnam ne bi mu raayee loxoom ci jëmm ju tedd jooju ba egsi ci dënn bi nag foofu fi la tudd yàlla lool daal di wax laa ilaha illallah ci kàddu gu xumb sax teg ca laa xawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim daal di koy gërëm lool ci tëraayam boobu ngir xam ne lu mu war a def rek def na ko waxante moom ay kàddu yi bàkk rek ak kañ ak gërëm ak xam ne lu mu war a def def na ko ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha daal di génnaat daal di taxaw ci buntu néeg bi ak ñeent ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñu sëñ Maxtaar Sylla mii ak Cheikh Mouhamadul Amin Diop ak sëñ Abdullahi Lewna ak sëñ Cheikh Xari Jang sëñ Cheikh Fatta ku nee na man waxoon naa ko moom bëkk néeg la taxawoon ak sëriñ bi moom mi ngi woon ci biir kër gi biñ ñëwee sax fi lañ ko fekk waaye nag bi sëñ Modou Moustapha ñëwee di xool sëriñ bi moom taxutoon mu egsi maa nga leen dànd na le waaye nag biñ génnee ba taxaw ci buntu néeg bi ab diir bu yàgg boo xam ne kenn waxut Cheikh Mahamadou Moustapha def ne tekk ñeent ñoo ñi taxaw ne tekk ba sëñ Cheikh Fatta ko ne na moo mujj dox egsi ci ñoom juróom benneel leen sëñ bi ne tekk lu yàgg ba yàgg mu laaj sëñ Cheikh Xari Jang ne ko ndax Basiiru mi ngi fi sëñ Cheikh Xari Jang ne ko waaw mel na ni mi ngi fi de bu génnul mi ngi fi woon mu daal di koy woolu bi ñu ko wooloo ba sëñ Basiiru ñëw ci la ko sëñ Basiiru xamale it ne Mohamed Touba dañ ko daan wax Mohamed bun Abdurahman at-Tandaxi mi nga fa sëñ Basiiru moo xamal sëñ Modou Moustapha ne ko foofee ñu ma doon wooye maag Mohamed Touba ñoo fa bokkoon nekk ci la sëñ Modou Moustapha waxe ne ko kon mën ngaa yebal ndaw mu fexe ba woo ko ci lu kenn yëgut mu egsi keroog la Cheikh Moustapha xam ne luy jot rek jot na xelam dem ci lu bari ci li ko sëriñ bi dénkoon ci bis bii mu xamal ne bi ko sëñ bi naan buñ demee ba toll ci muharram ba na nga dellu si ndax soxla naa la xam ne bis bii rek a taxoon xamal ne ba ko sëñ ba mag bi naan buñ ca eggee Tuubaa la xam ne bis bii rek a taxoon xelam dem itam ci la ko sëriñ Tuubaa waxoon ne ko day su ngeen fexee ba ñu dem Tuubaa te xat dëmut lépp lu ngeen sumb rek dana àgg waaye su ngeen yaafusee ba dem ma Tuubaa day dana mel ne demalu ma leen woon fenn loolu lépp dellusi na ci am xelam waaye bi nga xamee ne wooloon na Cheikh Mahamadul Bachir ba mu dikk xamal ko it ne ko Abdourahman at-Tandaxi ma nga fa mu wóolu ma ne na fexe ba mu ñëw te duñu ko yëg lam ci dolliwaat mooy yónnee ci sëñ Balla Coro moom la daal di woolu ndax sëñ Balla Coro moo nekkoon chef de village Diourbel moom la sëriñ bi dénkoon dëkk bi moo doxoon tam diggante sëriñ bi ak tubaab bi ci xeetu yenn ti jëflante yi du sëriñ bi daan am lu mu leen bëgg a wax ci moom la koy jaarale ñoom it buñ masaan soxlawoo sëriñ bi ci ay kàddu ci moom la ñu daan jaar moo tax Cheikh Mahamadou Moustapha moom la woolu mu ñëw mu wax ko li xew daal di war a ànd ak moom nag dem ci commandant cercle bi ne woon foofu
ngir yëgal ko xew-xew bi. sëñ Mahamadul Amin Jóob Dagana moom la bàyyilu fi sëriñ bi ne ko na ko fi xaar moom ba mu ñëw ba mu bougé ba mu déplacé. ñooñee jot yi xew-xew bi it ña nga fa di toog di xaar sëriñ bi mu génn ànd ak sëñ Balla Coro dem ca biir dëkk ba bañ demee fekk ko jóge na biroom dem këram ñu fekk ko këram. bañ demee sëñ Moodu Moustapha wax ko li xew xamal ko ne ko sëriñ bi génn na àdduna. ndax sëriñ bi da ngay xam ne fukki at ak juróom yi mu nekk foofu ci Jurbel yëpp résidence surveillée la nekk moomutoon boppam ci zahir ci seeni loxo la nekkoon. suy déplacé dañ koy yëg te sëñ Moodu Moustapha bëgg na ko andi Touba te itam bëggutu làqatu ci jëfin wi di ci nëbbatu da koo bëgg a teg ci anam goo xam ne anam gu légal lay doon. moo tax mun ànd ak sëñ Balla Coro ñëw wax ko tubaab bi it ñoom loolu dana ko jaaxal ndax sëriñ bi fi ñu jaar ak moom fépp ak pexe yi ñu def yëpp ngir jël bakkanam te dara sottiwu ci ba nëgë ni ñu ne leen faatu na loolu lu doy waar lay doon ci moom. nga xam ne tubaab bi daal di jóg ànd ak ñoom dikk ci kër sëriñ bi keroog àndul sax ak safoor oto moo ko dawalal boppam jiit léegi ñoom ba ci kër sëriñ bi. bi ñëwee moom dafa gaaree ci buntu sow bi ndax sëñ Moodu Moustapha booba day bañ xibaar bi siiw suñ jekkee jekki si tubaab bi rawatina ci waxtu guddi woowu ko xamul ne lii moo xewit da nga njort na leneen xew na. moo tax moom dañ ko digal moom mu gaaree ci buntu sow ba ngir dugg si ci biir kër gi. sëñ Moodu moom daal di wëriwaat ba ca penku ba jaare ca buntu penku ba ngir dugg ci biir kër gi dajewaat ak tubaab bi ci biir. jamono boobu muy dugg ci biir kër gi nag foofa daje na fa ak sëñ Amsatu Jaxate romb na ko foofu ci buntu penku bi boobu mi ngi ànd ak sëriñ Saaliwu ak sëriñ Chouaïbou. sëñ Abdou Samatit booba mi ngi fi ñooñu njabootu sëriñ bi lañu booba ci ay tuut tànk lañu woon ci zahir. sëñ Amsatu andi woon leen ngir ñu gisee ak sëriñ bi waaye nag sëñ Moodu Moustapha jamono boobu ci situation bi mu nekk ak mbir yi ni mu tëddee xelam mën naa faay yennat yi moo tax foofu bi mu fi rombee sëñ Amsatu itam jëflante wut ak moom dara dafa daal di dugg rek ci biir. waaw foofu nag li xewoon ci diggante mag maam Seex Anta mën naa am ñu ko njortu fu mel noonu ndax buñ gisee ku toll ne sëñ Amsatu Jaxate xew-xew bii am fekk ko fa te mu mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha waxu ci moom mën naa am lu mu nuru. fekk daanaka la ma waxoon fële rek laay wax am na diggante yoo xam ne boo ci tollee day am loo xam ne day jàppandi am loo xam ne du jàppandi. diggante boobu it bu mel noonu ku ci toll it lu bari mën naa fàddu ci sam xel wala nga gis ne mbir mii sax rafet na nga def ko waaye def ki it mën naa yàq lu bari. waaye li ñu indi daal ci taarix moom bi muy jaar si ci wetu buntu penku bi romb na sëñ Amsatu Jaxate mu ànd ak tout tànki Seexul Xaddim waaye waxu leen dara ci lu xew daal di dugg rek ci biir. ñàkk yëgal googa nag moom it la ma waxoon fële rek ku rafetul am xel dëgg mën naa am lu mu cey foog waaye foofa la fa ne mooy la nekkoon fële ci diggante ak maam Seex Anta rek nit ak waajuram rek fa nekk ndax Cheikh Mamadou Moustapha ñoom ñu ñëpp ay waajur la leen jàppe woon te ñoom it jëflante boobu lañ doon jëflante ak moom. waaye situation boobu loolu rek la laajoon ndax wetu penku gi loo fi def lu mu néew rek nit ñi xam li xew te rawatina xew-xew bi itam daa jege buntu penku bi moo tax foofu daal di rek dugg ci biir daal di yebal ndaw ñu jëli tubaab bi ca buntu sow ba ànd ak moom ba egsi ci sëriñ bi. am na ñu jàpp ne sax gisul sëriñ bi waaye li gën a sax daal mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha wan na ko ñëw naa ak moom ba jege ko joxoñ ko ne ko mi ngi nii ndax ñoom itam faw ñu wóorlu ngir xam li ñu wax wér na wala wérut. am na ñu wax ne sax yëmut ci loolu waaye tubaab bi sax indi na docteur mu xool ko ba confirmer ne jëmm ji nekkatu fi ci zahir ndax li ma la wax léegi ñoom fi ñu jaar ak sëriñ bi fépp daal dem na rek ci lu naturel noonu ñoom seen xel mënu koo nangu. bi ko loolu leere ba noppi nag ci la Cheikh Mouhamadoul Moustapha wax ak moom ne ko dama koo bëgg a yóbbu ci këram gi ci Touba mu dalloo fa. tubaab boobu wax naa leen ne booba gan la fi
gan la fi goo xam ne yàggu fi woon dañ ko fay affecté ci lu yàggul du ñàkk sax lu bari dana ko dégg ci mbirum sëñ bi ak yum ciy xam waaye du mel ne koo xam ne yàggoon na fa xam situation yi lool waaw loolu lépp nag taw feex suñu borom la ngir rek mbir yi gën a jàppandi bi ko Cheikh Mouhamadou Moustapha waxee loolu gàntalu ko daf ne ko loolu lu mën a nekk la waaye nañ bàyyi ba suba ñu xool nu muy demee Cheikh Mouhamadou Moustapha wan ko it ne bàyyi gi ba suba dafay gën a jafeel mbir yi ndax day siiw te buñ ko yëgee liñ bëgg a def dara du ci sotti kon bàyyi gi ba suba du mën a nekk loolu ci guddi gi rek lañ koy daal di mën a def waaw tubaab bi foofu tam amatu fi pexe daal di nangul sëriñ bi loolu Cheikh Mouhamadou Moustapha génne na fa tam lu toll ci 3 gaal yu defoon xaalis mel ne ku ko koy dénkaale ne ko lii waxande yi xaalis la def dama bëgg nga téyal ma ko loolu moom moo xam lam ci jiblu ca dénk gam ko dénkaale xaalis ba waaye nag booy jëfandikoo sam xel yow ci zaahir sa xel mën naa daj ne ñoom tubaab bi alal rek lañu bëgg gaali xaalis yooyu ñu ko dénk am xelam dana ca gën a ne ba diggante bi xelam di fi wëlbatikuwaat ba muy gàntalal sëriñ bi lim ko may ba pare dootu fi xaj waaw gaali xaalis yooyu ñu ko dénk moom nu muy lijjantee ba am ci mooy gën a doon soxlaam waaw lim nangu moom xas na ko nangul sëriñ ba pare waaye fi ne mënoon naa dem toog di xalaat ba yàgg rek xelam wëlbatiku ci leneen waaye nag xaalis boobu dugg si ci ay loxoom ñu dénk ko dana tax dootu tal leneen xelam mépp ca xaalis boobu lay nekk te it Cheikh Mouhamadou Moustapha sax xañ dénk ko xaalis bi ngir di ko gere ndax kàddu gi mu bëgg ci moom am na ko ba pare mooy nangul na ko demuk sëriñ bi waaye man damaa wax ne boo xoolee da nga gis ne loolu njariñ la ci ndax tubaab bu alal ju toll noonu dugg ci loxoom moom dana xalaat leneen lu bari lu dul xelam di demati ci jëmm ji ñuy bëgg a toxali fii di ko yóbbu ak fañ ko yóbbu lim mën a jur fekk loolu mooy li sëriñ bi bëggaloon boppam ndax tubaab bi bu ñu jotoon ci jëmmam mën naa demee naneen waaye dafa bokk ci li nga xam ne yàlla may na ko mooy jëmmam des fii fi nun ndax tubaab yi suñu xamoon lii lépp tey kon bu ñu jotee ci jëmmam duñ ko sax bàyyi Sénégal waaye sëñ bi daa waxoon ne akramani rabbi bila xuruji jasadi min watani li nafi ahlil mudani dane woon man suñ boroom bokk na ci lim ma terale sama jëmmi yaram des fii ci sama réew mu doon njariñ ñeel sama askan ak réew te buñ ko génne woon réew mit faneen fuñ ko mën a yóbbu noonu lay mel waaye ñaanoon na yàlla bu yàgg ne waccal ilahi maskani tuuba abad yow yàlla na nga def sama dëkkuwaay faw mooy tuuba looloo tax ak demam tuuba suñ borom defal ko nan la Cheikh Mouhamadou Moustapha def nag bañ andi ko toll nañ fi nga xam ne fi lañ war a yëkkatee jotaay bi waaye insha allahu taala buñ ci dellu siwaatee ak yéen danañ ko topp ba wane ni mu egsee fii ci dëkk bi incha allah